yaa ko comme am baccalauréat da doon jàng ñëpp ay études supérieures waaye xam ngeen ne famille Fula rek famille africaine de façon générale di ngeen di salam rek mooy sëy moom si beneen mbokk dafa ñaan si may ko ñu sëy ji itam moom ñu taawam mën na ko tuddee te bàyyama ñu ñu ci yaayam ci boppam tamit taawam mën na ko tuddee moom nag diggante ak yaayam sama yaay yaayam la maamam maamam la dawal ak wëndu yaay waaye yaayam moo ko yaay moo ko yaay moo koy yaay ñun suñu ne yaay moom moo ko yaay bi muy nekk Italie lépp di ñëw benn rêve la amoon mooy jur doomu jigéen tuddee ko sama yaay saa yu amee doom ah yaay boo de laa bu joxee rek bu joxee rek muy tegale moo ko tegale moo ko tegale waaye su ko yaay kenn daal Italie la amee kii ki mooy doom bu jigéen bi dina loolu moo war a doom bu jigéen donc ay romb yu bàndeex la rek waaye nag tey vraiment dugg na kii sa ñuy am tey.